kon ñu xam ne suñu borom dañoo digal ak ñaan, dañoo digal ñu di ko ñaan comme ni ñu ko sante fii ci suratul Fatiha. yàlla moo ñu digal ñuy wax ihdina siratal mustaqim, yàlla nga ñu génn ci yoonu njub bi, ak di ko ñaan lépp loo xam ne ajowoo nañ ko. digal nañ ko ci alxuraan ci yeneen aaya, wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. digal nañ ko tamit mi ñu wan tamit suñ ko ñaanee mu nangul ñu ci aaya ji, ak faneen fu ñu waxee ne wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa ida daan falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. lu mel ne ud'u rabbakum tadarruan wa xufya bari na daal ci alxuraan aaya yoo xam ne suñu borom dañuy digal nañuy ñaan yàlla, ndax ñaan kat dafa nekk jaam yàlla gu rëy rëy, jaam yàlla gu foor la. am na xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne ad-du'aa huwa al ibada, ñaan moom mooy dëgg-dëgg jaamu yàlla. ñaan gi ngay ñaan toog gi ngay toog di ñaan ak jaamu yàlla gu rëy la goo xam ne suñu borom dina ci bindal tuyaaba ju rëy, ndax jamono ji ngay ñaan yaa ngi wéetal suñu borom, yaa ngi wane ne yàlla rek moom la ñuy ñaan, yaa ngi wane ne tamit ku lottu nga ab jaam nga, yaa ngi wane ne ku ñàkk nga, yaa ngi toroxlu googu nag moo tax ñaan nekk loo xam ne lu am solo la ci jaam bi. am na beneen xadis bi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laysa shay'un akrama ala allahi min ad-du'a, lu gën a tedd ñaan ci yàlla amut, ñaan moo gën a tedd lépp, jaamu yàlla laal gu rëy rëy. am na fu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di waxee ne ku dul ñaan yàlla dalay mere. gis nga maanaam tabek suñu borom gi ak mbaaxam gu rëy gi, su doon doomu adama soo koy ñaan lu bari doomu adama ku koy ñaan dalay mere. loolu nag mooy safaanub suñu borom ku ko dul ñaan dalay mere. man lam yas'alillaha yaghdab alayhi. kon ñu xam ne ñaan nag li ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, gépp ñaan goo xam ne jaam bi ñaan na ko te ñaanoo bàkkaar, ñaanoo dog ak mbokk, maanaam ñaan gi nga ñaanal su fekkee nekkoo di ñaan ay bàkkaar, lu mel ne ngay ñaan yàlla jàppandal la nga am sàngara soo naan, wala jàppandal la nga mën nax nit wala yu demee noonu. ñaan gi itam ñaanoo yàlla dog ak mbokk, yàlla nga ma dëddaleeg diw yu demee noonu. fekkee ñaan gi ñaari amu ci rek xamal ne gépp ñaan koo ñaan yàlla nangu na ko. benn li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee mooy benn mu jox la ko ci àddina, wala mu dencal la ko alaxira, wala mu fanqal la ci aw ay war na ñëw sa kaw. kon ñu xam ne suñu borom ak tabam jommante na nga di ko ñaan mooy bañ a nangu. lenn kay moo am, man ngaa bañ a gis li nga ñaan, waaye xamal ne ñaan gi nangu na moom. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne suñu borom dafa tabe ba pare bari kersa, rus na jaam bi tàll ay loxoom di ko ñaan mu dëdda bañ a may. waaye kon ñàkk gis li nga ñaan tekkiwul ne yàlla da ko nangut, xamal ne nangu na ko bu wér-wér. yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci xadis ne yàlla dina nangu ñaanu jaam bi li fekk jaam bi yàkkamtiwut. ñu wax ko lan mooy yàkkamti, mu ne yàkkamti mooy ngay wax ne ñaan ba sonn gisuma dara. képp koo xam ne yaa ngi wax loolu yàlla du nangu sax ñaan, ndax sooy wax loolu mooy da nga ne ñaan naa ba sonn gisuma dara, nga bàyyi ñaan gi, yàlla du nangu sax ñaan. waaye li fekk yaa ngi wéy di ñaan rek xamal ne suñu borom dina nangu sax ñaan. kon nañ xam ne suñu borom xakim la, yàlla ku xare la maanaam ba pare yàlla dafa nekk koo xamee ne kenn mënta corriger ay jëfam. lu mu def rek mooy li gën a jub. xakim la, lépp lu mu def mooy li gën. ñaan gi mën naam bi nga koy ñaan maanaam yàlla jox la ko ci jamono ji gënut ci yow, loolu day am. su ko defee yàlla dencal la ko ba waxtu bi mu gënee ci yow mu doog la ko jox. koo xam ne yonente bu yàlla yónni la sax, nga xam ne moo la gën laa foor, ñaan na yàlla diggante bi mu ñaanee ak yàlla bi mu koy nangu mën na juróom-ñett fukki at. yonente yàlla Yaqub la ñu wax, bi muy ñaan yàlla delloosi ko doomam jooju yonente yàlla Yuusuf, ñaan na ko lu mat juróom-ñett fukki at yàlla doog a nangu ñaan gi. te moom moonte bi mu ko ñaanee rek ci la ko yàlla nangu, waaye diggante ba mu ñaanee ak ba mu gisee lam ñaan mën na juróom-ñett fukki at. kon ñàkk gis li nga ñaan tekku ne yàlla da ko nanguwut. suñu borom xamal nañu ci alxuraan ne doomu aadama day ñaan loo xamee ne musibaam la, day ñaan loo xam ne gënal ci moom, maanaam loo xam ne su ko amee mu nekk musiba ci moom, aw ay lay ñaan ba pare njort na li muy ñaan aw yiw la. wa yad'u al insaanu bi sharri du'aahu bil xayr. da ngay ñaan loo xamee ne sa musiba la, su ko yàlla nangoon tey nga am problème te yow doo ci xam dara. moo tax ñaanal rek, waaye gis nga am gisoo moom bàyyi ko ci loxo yàlla, ndax mën naa li nga ñaan sa gënut, yàlla da lay defal li gën ci yow. dañuy nettali ne am na ci gaañu baax ñi koo xamee ne da doon ñaan yàlla defal ko tawféex yi mu mën a xeex ci yoonu yàlla. da doon ñaan yàlla dal, xam ne tuyaaba ji nekk ci xeex ci yoonu yàlla lu am tuyaaba la, muy ñaan yàlla na ko defal ndimbal ba mu gis xare bu mu dugg rek xeex ci yoonu yàlla. bi mu ñaan nag am lu ko yuuxu, jóge dégg kàddu gu ko yuuxu ne ko su fekkee xeex nga ci yoonu yàlla dinañ la jàpp def la jaam,
te suñ la jàppee def la jaam di nga mujj bàyyi sa diine l'islam ji dem ci diine nasaraan. kii nii mi ngi doon ñaan loo xam ne aw yiw la, lu baax la, mi ngi doon ñaan yàlla defal ko ndimbal ba mu mën a xeex ci yoonu yàlla. ndekete ñaan gi muy ñaan musibaam la, su ko yàlla nangoon tey diineem yàqu mu jaare fa dem sawara. yàlla na ci yàlla boole musal. kenn ku nekk yàlla xam na fi sa dayoo ngëm toll. waa jii nii yàlla xam na fi ak ngëmam toll, xam na ne su xeexoon bañ jàpp ko ba def ko jaam, ñooñu mën nañ ko mujj soppi ba mujj nekk beneen diine bu dul lislaam. kon loolu lépp ñu koy jàngale di ci wane ne yow jaam bi li la war mooy ñaanal rek, waaye bul mas wax ne ñaan naa ba sonn gisuma dara. Seydina Abdullah ibn Abbas day nettali ne am na jigéen ju mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man kat damay daanu ay rab, te su ma daanoo samay awra day wuññeeku, day feeñ, samay yére day xaaweeku, samay awra day feeñ. yonente bi daal di koy wax ne ko ñaanal ma yàlla. yonente bi ne ko su la neexee nga muñ, yàlla fay la àjjana ci natt bi mu la teg, su la neexee itam ma ñaanal yàlla saafara la. ndaw si ne ko kon ñaanal ma yàlla daal su ma daanootee bu sama awra di feeñ. yonente bi ñaanoo ko loolu. nga xam ni kon kii nii natt bi yàlla teg ko ñàkk ñàkk nangu ak ñaanam ci yàlla saafara ko ci daanu googu muy daanu mu gën ci moom, ndax suñu borom li mu koy fayee ci natt bi mooy tabal ko àjjana. ñi xam ne itam yonente yàlla Moussa ñaan na yàlla bi moo ko yonente yàlla Haroun biñ ñaane yàlla alak Firawna, diggante biñ ko ñaanee ak bi ko yàlla nangoo mën na ñeent fukki at. te moonte kat biñ ñaanee rek la ko yàlla nangu, waaye diggante biñ ñaanee ak bi ñuy gisee lañ ñaan mën na ñeent fukki at. kon loolu lépp di wane ne kon ba tey yow ñaanal li la war yow jàmm bi mooy ñaanal rek. yonente yàlla Ayub bi ko yàlla tegee nattu métti boobu, bi mu ñaanee yàlla teggi nattu bi ak bi ko yàlla di nangu, ba tey diggante bi mu ñaanee ak ba mu gisee lam ñaan mën na fukki at ak juróom-ñett. kon nañ xam ne suñu borom kenn ku nekk yàlla moo gën a xam sa intérêt. am na ñoo xam ne ñi ngi ñaan alal te alal gënul ci ñoom suñu amoon alal tey dinañ bew, dinañ ko fooyee, mën nañ cee jaare ñàkk seen diine. yàlla xañ leen ko. dañuy wax ne doomu aadama niñ mel mi ngi mel ne rek ab gone gu jëmoon ci lu koy lor, gone gu jëmoon ci courant, ngay xëcc gone gi ngir mu bañ caa dem, moom muy fiq ak doole bëgg caa jëm rek. ñun noonu lañ mel rek suñu borom, dañ koy ñaan loo xamee ni suñu musiba la te duñ ci xam dara. yàlla nag ñàkk gi muy ñàkk nangu ñaan googu defal ñu ko leneen lu gën ci ñun. day ñu bari ci ñun dañuy am lu ñu naqari naan li ma ñaan lu tax gisuma ko ak yu demee noonu, fekk ne day mel ne yow da ngaa bëggoon a jëm ci courant bi te xamoo lan mooy courant, xam ne courant da lay lor. mel ne gone gi bëggoon jëm ci courant bi te xamul ne courant da koy lor. yow mag mi xam li nekk ci courant nga di ko téye muy fiqu. suñu borom nag moom day xam ne ci ginnaaw li ngay ñaan, moo tax xam ne ñaan yoo xam ne yàlla du ko defal. kon li la war yow jàmm mooy ñaana rek. am na ñoo xam ne ñi ngi ñaan yàlla tukki, mën naa am tukki bi gënu ci ñoom, suñ tukki woon tey mën nañ faa jaare ñàkk seen diine wala yeneen yu gën a doy waar mën leen a fekk ci tukki bi. ci gàttal daal lépp loo ñaan suñu borom te gisagoo li nga ñaan rek xamal ne noonu la gënee, ni ko yàlla doxalee daal moo gën ci yow. suñu borom wax na ci alxuraan léeg-léeg ngeen bëgg dara fekk gënu ci yéen, léeg-léeg ngeen bañ dara fekk mu gën ci yéen. wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, léeg-léeg nga bañ dara fekk moo gën ci yow. wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, léeg-léeg nga bëgg dara it fekk gënut ci yow. kon lim ci teg mooy wallahu yaalamu wa antum la taalamun, yàlla moo xam yéen xamoo leen. kon ñu xam ne itam ne ñaan dafa am ay teggin, dafa am ay mbir yoo xam ne mooy tax yàlla gën a nangu sax ñaan, wala ay mbir yoo xam ne sax mooy tax yàlla nangu ñaan ki. am na mbir yoo xam ne soo koy def yàlla du mas a nangu sax ñaan. am na ñett nit ñu Sëñ Tuubaa waxoon ne duñ nangu seen ak ñaan, jëru sax ñuy sonn. salaasatun daawatuhum laa tuqbalu qataan kama ani nabii naqalu mukathirul ghibati akirul haram zul ghilli wal xasadi aydan lil anam. kon ñett ñi kenn nangu seen ñaan, te mooy koo xam ne dafa bari lu muy jëw nit ñi doomu aadama, ku bari lu muy jëw yàlla du nangu ak ñaanam. kuy lekk lu xaram itam ba tey noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, lekk lu xaram wala ngay naan lu xaram wala ngay sol lu xaram, alal joo xam ne daal lewut nga di ko jëfandikoo, kooku yàlla du nangu ak ñaanam. koo xam ne itam dafa añaane doomu aadama yi, li yàlla jox nit ñi yéenewu leen ko, képp ku am xéwal mu bëgg mu ñàkk xéwal ga, kii itam yàlla du nangu ak ñaanam. Sëñ Tuubaa mi ngi tudd tamit ci Masaalikul Jinaan teggi ni ñaan, wax na ci moytu lekk lu xaram, bu lekk lu xaram, bu ko naan, bul ko sol. naka noonu itam bokk na ci teggi ni ñaan, da ngay jiital jëf ju baax balaa ngaa ñaan. soo mënoon a julli ñaar rakka pare doog a ñaan, wala nga saraxi doog a ñaan, loolu day tax ñaan gi gën a gaaw nangu ko. jàpp itam sooy ñaan dañoo bëgg nga nekk ci ak laab, na nga jàpp toog barab bu laab. naka noonu bokk na ci teggi ni ñaan tamit na nga tagg suñu borom, na nga ko tagg ci turam yu rafet yi,
kañ ko yàlla yàlla yaa baax yaay buur yaa may nangam sant ko ci lim la defal daal di soo noppee daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam doog a ñaan loolu lépp ci teggi ñaan day tax sa ñaan gi gën a gaaw nangu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam na nga ko tàmbalee na nga ko tëjee sooy tàmbali ñaan gi na nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam soo demee ba ñaan ba noppi itam na nga ko tëjee waat julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax dañuy wax ne salatu ala nabi moom foo ko defee rek yàlla nangu na ko léegi nag yàlla nag rus na muy nangu njëlbeenu ñaan gi nangu mujjug ñaan gi ba pare du nangu li nekk ci diggante bi moo tax daal na nga ko ubbee salatu ala nabi tëjee ko loolu dafa bokk ci teggi na ñaan sooy ñaan it na nga tàllal say loxo ba mu tolloog say mbagg tàllal gi ngay tàllal say loxo loolu tamit ci teggi na ñaan la bokk waaye itam bul fàtte sooy ñaan kenn ku nekk mën ngaa ñaan yàlla li nga bëgg waaye nag tamit del jël ñaan yi nga xam ne tamit rod na ci alquran lu mel ne rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana nga di ko ñaanee ak ñaan yi jógee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yooyu itam day tax ñaan gi gën a gaaw a nangu lu mel ne allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik ñaan yi ñëw ci xadis ak yi ñëw ci alquran ak yi ñëw ci gaañu baax ñi yooyu yëpp sëñ Tuubaa tudd na ko ci Masaalikul Jinaan lu mel ne ñaan yi sëñ bi ñaan ci xasida ak sindidi ak yeneen xasida yëpp rek lu mel ne wa kun mu'izan lana min sharri zi hasadin ñaan yooyu ñaanu gaañu baax ñi nga di ko jël di ko ñaanee loolu tamit day tax sa ñaan gën a gaaw a nangu ba tey bokk na ci teggi di ñaan yi sëñ Tuubaa tudd ci Masaalikul Jinaan sooy ñaan ngay tawassul di ñaan ci barkeb gaañu baax ñi di ñaan ci barkeb yonente bi barkeb sëñ Tuubaa barkeb sëñ diw nit yàlla yu baax yi daal nga di ñaan ci seen barke loolu tamit bokk na ci li tax sa ñaan gën a gaaw a nangu waaye sëñ bi itam wax na bokk na ci teggi ñaan ba tey na nga wàccee sa kàddu dañoo bëgg sooy ñaan ngay di ko yalu waxal nànk bul nekk di ñaan ci kaw waaye itam na nga tàmbalee ci sa bopp na nga njëkk a ñaanal sa bopp soo paree nag doog a ñaanal keneen ko ciy teg bokk na li sëñ bi wax ci ba tey ci Masaalikul Jinaan ci teggi ñaan sooy ñaan na nga teewal sa xol maanaam na nga teewlu ñaan gi teewlu yàlla xam ne yaa ngi koy ñaan waaye bul nekk koo xam ne da ngay ñaan ba pare sa xel nekk ci leneen yaa ngi ñaan ba pare sa xel def sa xel ci leneen sa xel nekku ci ñaan gi kuy ñaan noonu sax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk wax ne yàlla du nangu ñaan googu laa yaqbalu llahu du'aan min qalbin ghafilin lah koo xam ne da ngay ñaan waaye sa xel nekkul ci ñaan gi kooku itam loolu yàlla du nangu sa ñaan waaye bokk na ci tegg ñaan itam bul ñaan loo xam ne dafa jomb xam nga ne loo xam ne yàlla du la ko may mukk nga di ko ñaan lu mel ne ngay ñaan yàlla du ma faatu mukk yu demee noonu yooyu ay ñàkki teggin la sa diggante ak sa borom waaye bokk na ci teggin ñaan yi sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ba tey soo ñaanee pare na nga wax amin na nga jël say loxo tamit nga raay ko sa kanam kon mbir yi mooy teggin ñaan yi nga xam ne soo ko sàmmantee rek am na ci yoo xam ne soo ko sàmmantee day tax sa ñaan gën a gaaw nangu am na yoo xam ne soo ko sàmmantewul moom sa ñaan du nangu moom lu mel ne ngay lekkul aram yu demee noonu nag noonu itam ñu xam ne sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan jamono yi nga xam ne moom mooy jamono yi yàlla di gën a nangu ñaanu jàmm bi am na ay waxtu yoo xam ne daal ci dañuy gën a nangu sa ñaan bokk na ci waxtu yooyu lu mel ne Ramadan weeru koor bu dul weeru koor sax nit ki jamono ji nga wooree rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci nit koo xam ne dafa woor ba keroog muy dog lu mu ñaan yàlla nangu ko waaye ñu xam ne kon weeru koor bokk na ci daal jamono yi gën a favorable jamono yi gën a am solo pour jàmm di ci ñaan soo ci ñaanee yàlla day nangu sa ñaan waaye naka noonu itam guddi leelatu qadr yu mel noonu nga day ci farlu bu baax nga di ci ñaan da nga jël sa temps nga ñaan yàlla bu baax a baax ak lu mel ne bisu arafa su ñëwee suba tabaski bisu arafa bis boobu itam bis boobu yàlla di nangu ak ñaan la ñi xam ne itam guddig ajuma bokk na sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne guddig ajuma dañ ci yàlla da ci nangu ak ñaan naka noonu bisu ajuma itam bis la bu ñuy nangu ak ñaan bisu ajuma suñu borom am na heure bu mu ci denc waxtu bu mu ci dëxëñ woo xamee ne ku ci ñaan yàlla nangu sa ñaan loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax waaye leer lu ñu ban heure la heure boobu nag ñu bari ci borom xam-xam nañu wax ne mooy ginnaaw takkusaan ginnaaw bisu ajuma ginnaaw takkusaan ba jëm timis diggante bu am solo la ngir nga toog di ci ñaan suñu borom waaye itam bokk na ci waxtu yi ñuy nangu ñaan mooy ci sulusul axir mina layli mooy su guddi gi xaajee ñetti xaaj ñetteelu xaaj bu mujj ba waxoon nañ ni ngay xamee ñetteelu xaaj bu mujj bi da ngay seet rek li tàmbalee timis ba fi ñu noon dee fajar ñaate waxtu la fekkoon ne tey xam nga loolu day changé day dépendre ci jamono yi maanaam yemul benn place léeg-léeg diggante guddi gi lay gàtt léeg-léeg mu gudd en tout cas da ngay xool fi ñu noddee timis ba fi ñu noddee fajar ñaati waxtu la ci misaal fekkoon ne juróom-ñeenti waxtu la da ngay xam ne kon ñetti waxtu yi mujj yi ñetti waxtu yi nga xam ne su jàllee rek ñu noddu loolu mooy sulusul axir min al-layl mooy xaaju ñetteel bi ci guddi gi waxtu woowu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne suñu borom day wàcc ba ci asamaan su njëkk si loolu waxin la ci ne yàlla day nangu foofu ñaanu jàmm bi yàlla maanaam jàmm bi day jege yàlla day jege jàmm bi ci waxtu woowu su guddi gi xaajee ñetti xaaj suñu borom day wàcc ba si asamaan njëkk si di wax naan
kan mooy ñaan ma may la, kan mooy jéggalu ma jéggal la. kon heure boobu bokk na ci Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne heure bu ñuy nangu ak ñaan la. naka noonu itam diggante nodd ak liqaam fu ñu noddee ba keroog ñu taxawal julli ba keroog ñu liqaam diggante boobu diggante bu am solo la. loo ci ñaan yàlla suñu borom nangu ko waxtu wu ñu nangu ak ñaan la. naka noonu itam ginnaaw jullik farata jullik suba wala tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee soo jullee pare nga ñaan suñu borom loolu tamit waxtu wu ñu nangu ak ñaan la. naka noonu itam waxtu wu ñu nangu ñaan mooy sooy naan ndox mu zam-zam dañu sopp nga ñaan waxtu wu ñu nangoo ñaan la. soo nit faatoo itam ba nga koy gëmmal nit kuy faatu xam nga ne day xoole nga di ko gëmmal waxtu woo tamit nga di ñaan waxtu suñu borom di nangu ak ñaan la. ginnaaw boo jëlee ab dars ab leçon ba pare soo jàngee ba pare rawatina boo jeexalee ab téere waxtu ñu nangu ko ak ñaan la. jamonoy taw jamono ji nga xam ne asamaan si mi ngi taw nga ci tàllal say loxo di ñaan suñu borom loolu tamit waxtu ñu nangu ak ñaan la. jamono ji ginaar di sab ba tey nga di ci ñaan waxtu ñu nangu ak ñaan la. waaye itam barabu tudd yàlla yi jataay yi ñu daje di tudd yàlla lu mel ne mbooloo mu daje di wasifa barab boobu nga di fa ñaan yàlla barab waxtu ñu nangoo ñaan la waxtu woowu. wala ñoo xam ne dañoo daje di kuréel di jàng xasaayit nga xam ne xasida Sëñ Tuubaa yëpp ak tudd yàlla la ndax ay julli ci Yonent bi la ak ay kañ suñu borom ak di ko sant waxtu yi ñu dajaloo di jàng xasida loolu dafa bokk ci majaalisu zikr jataay yi ñuy tuddee yàlla loolu tamit nga di fa ñaan yàlla waxtu ñu nangoo ak ñaan la. naka noonu itam sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan barab yi ñuy nangoo ñaan bokk na ci barab yi ñuy nangoo ñaan mooy barab yi bàmmeel yi yonente yàlla yi ak bàmmeel yi wali yàlla yi ak gaañu baax ñi nga taxaw ci seen bàmmeel soo fa demee da nga leen ñaanal yàlla yërëm leen taxaw fa nag ñaan yàlla taxaw gi ngay taxaw ci barab yooyu barab yu barke la yoo xam ne soo fa ñaanee suñu borom day nangu sax ñaan. waaye itam biir Kaaba gi soo demoon ba ca Màkka dem ca Kaaba ga foofu barab bu ñu nangoo ñaan la. ak soo gisee tamit soo jàkkaarloo Kaaba gi rek nga ñaan ak biir Kaaba gi ak Safa ak Marwa yooyu dañ fay nangu ak ñaan. ak barabu Mina ak Arafat ak maqaam Ibrahim ginnaaw maqaam Ibrahim foofu yëpp dañ fay nangu ak ñaan. naka noonu itam sëñ bi leeral na jëmm yi nga xam ne yàlla day nangu seen ak ñaan bokk na ci musaafir koo xam ne da nga nekk ci ab tukki ku yàlla di nangu sa ak ñaan nga bokk na ci ku woor bi nga wooree ba kere ngay dog loo ñaan suñu borom nangu ko. naka noonu itam njiit lu maanu imaamun adil njiit loo xam ne da nga maanu doo tooñ kooku itam suñu borom day nangu ak ñaanam. naka noonu itam bokk na ci jëmm yi suñu borom nangu seen ak ñaan mooy ku loru koo xam ne da nga nekk ci xat-xat yu métti loru lool kooku itam jëmm ju yàlla nangu ak ñaanam la amma yujibul mutarra ida daa. waaye itam ku ñu tooñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne moytu leen ñaanu ku ñu tooñ nit ku su fekkee da nga koo tooñ su la ñaanee yàlla mooy ñaanal la musiba lu mu la ñaanal day dal sa kaw donte sax ki nga tooñ du ab jullit donte ab yéefar la soo ko tooñee su la ñaanee yàlla ñaan gi day nangu. kon moo tax ñi moytu nit ñi ñuy tooñ ndax ki nga tooñ lu mu la ñaanal lu musiba dalay dal. naka noonu ñaanu nit ku baax yàlla da koy nangu ñaanu waajur buy ñaanal doomam tamit bokk na ci yàlla ñaan yi suñu borom di nangu. kon ki ko sëñ bi tëjee ci Masaalikul Jinaan ci ñi nga xam ne yàlla dina nangu seen ak ñaan mooy jullit bi ñaanal mbokkum jullitam fu mu nekkut yaa ngi fii ka ngay ñaanal nekkul fi nga nekk bokk leen fi nga nekk nga di ko ñaanal ngir yàlla ñaan googu tamit yàlla da koy nangu. loolu sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ne sooy ñaanal sa mbokkum jullit fu mu nekkut yàlla day yabal malaaka mu ñëw ci sa wet naan la amiin yàlla na yàlla nangu li nga koy ñaanal wala kal mislu yàlla may li nga koy ñaanal xam sooy ñaanal sa mbokkum jullit fu mu nekkut daal yàlla day nangu ñaan ba pare may la li nga koy ñaanal. kon mbir yi mu aju woon ci wàllu ñaan mu nekk mbir yu am solo yoo xam ne mat naa xam mat a bàyyi xel lool. kon ñu xam ne suñu borom dañu